أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار، جعلهم معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا تيجان أحمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon ñoo ngi leen di ziara ñu ñëwaat ak yéen incha allah ci sun yëbbalu koor. ñoo nga woon ci muaadatu cheytaan, noonu gi nga xam ni moom la noonu doomu aadama moom cheytaan. yàlla waxoon ko ni ko demal ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu laaj la nga tontu ko ci mboolem lu mu la laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko woon ñaata nga bañ ci sama xeet, mu ni ko fukk ak juróom dama leen a bañ. limoon nañ ko ci ba ci ñeenteel, juróomeel ba nag mu ni ko ki ma gën a bañ saw xeet mooy aalimun musalli yataqasha, boroom xam-xam bu fonk julli lool waaye ragal yàlla. xam nga kooku ku baax la, waaye cheytaan nee na moom laa gën a bañ. waaw lim bëgg daal mooy boroom xam-xam bu ragalul yàlla. waaye nee na boroom xam-xam bu ragal yàlla moom dama ko bañ. te boroom xam-xam mbokk yi garaat bu rëy rëy la fa borom bi tabaraka wa taala yàlla jox ko ko. ndax yàlla wax na ni innama yaxsha allahu min ibadihi l ulama, ñi ragal yàlla dëgg-dëgg mooy boroom xam-xam yi. waaw suratu Fatir wax itam ni hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, yàlla nee na ndax ñi xam dana yem ak ñi xamul. lii tontu bi mooy laa yaalamuuna abada, duñ yem mukk. kon xam-xam nit ki ko yor tey jëfe xam-xamam, ragal ca yàlla, garaat bu rëy la. yàlla nee na ki xam ak ki xamul duñ yem mukk. bi yàlla waxee itam ni man yàlla seede naa ma may yàlla, sama malayka seede nañ ko, kan la ci teg boroom xam-xam yi la ci teg. suratu ali imran borom bi tabaraka wa taala wax naan shahida allahu annahu laa ilaha illa hu, yàlla seede na ne amul kenn ku dul yàlla. kan moo ci tegu mu ni wal malaikatu, malaaka yi ñoo ci tegu. koy ñetteel mu ni wa ulul ilmi qaiman bil qist, ñoo ci tegu. kon garaatu xam-xam garaat bu rëy rëy la. te borom bi tabaraka taala doon na wax naan thumma awrasna alkitaba alladina astafayna min ibadina, ñoo doon loo téere bi tamit alquranul karim ñiñ tànn suñ jaam yi. kon ku yàlla jox xam-xam rek bokk nga ci ñi yàlla tànn. xam-xam nekk garaat bu rëy rëy bi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala moo koy jox ku ko neex. moo tax doon na wax naan sallallahu alayhi wa sallam man xaraja fi talabi al ilmi fa huwa fi sabilillahi xata yarja, ku génn sax di sàkku xam-xam yaa ngi ci yoonu yàlla ba ngay dellusi. boroom xam-xam am beneen garaat bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni nañ leen ko terale. wax na ni akrimul ulamaa fa innahum warathatu l anbiya fa man akramahum faqad akrama allahu wa rasuluhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni teral leen boroom xam-xam yi ndax ñoo fi doon yonent yi. waaw al ulamaau al aamilina bi ilmihim nag hum warasatul anbiya, boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ragal yàlla te jëfe seen xam-xam ñoo doon yonent yi. waaw waaye boroom xam-xam bu ragalul yàlla bokk ci. moo tax mu ne akrimul ulamaa fa innahum warasatul anbiya, teral leen boroom xam-xam yi ndax ñoo doon yonent yi. mu ne fa man akramahum ku leen teral faqad akrama allahu wa rasuluhu, yàlla nga teral yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga teral. kon garaat bu rëy la. te xam-xam kese moo am ngay jóge fi sa yool di continuer ñu dina bindal tuyaaba. ndax koo jàngaloon koo kam jàngaloon ña nga di continuer di bindal tuyaaba. sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni isaa maata ibnu adam inqata amalu illa min thalatha,
doomu aadama bu génne àdduna jëfam yépp kuppi nañ ko ba mu des ñett: sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafau bi aw waladin saalin yad'u la. dégg nga sadaqatun jaariya moom ma ngay daw mooy lu mu fi defoon jàkka yu mel noonu yooyu. xam-xam bu mu jàngale woon ca la bokk, wala doom ju baax ju koy ñaanal. nga xam ni jàngale bokk na ci yool yu gën a rëy, ndax boo jàngalee nit kook kam jàngal ba yowmal qiyaama yaa ngi am ci tuyaaba yi. boroom xam-xam amaat na beneen garaatu lan yàlla jox ko ndigal pour mu ràmm ëllëg yowmal qiyaama. wa an Usmaan an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal yashfau yowmal qiyaamati thalathatun: al anbiya thumma al ulama thumma shuhada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett a ngi ñi nga xam ne danañu ràmm ëllëg yowmal qiyaama. mooy kan? yonent yi dañ ràmm, ku shahid dee ci yoonu xare danga ràmm, boroom xam-xam dana ràmm ëllëg yowmal qiyaama. waaye man da allati yashfau nag indahu illa bi idni, yàlla jox ndigal. waaye boroom xam-xam amaana mu ràmm ëllëg yowmal qiyaama. kon cheytaani nee na bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ne ko kan nga gën a bañ ci sama xeet, bokk na ci mu ne ko juróomeel bi mooy ku nekk boroom xam-xam ba pare ragal yàlla, kooku laa gën a bañ. te kooku garaat bu rëy rëy la bi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala jox na ko boroom xam-xam boobu. mu ne ko kan mooy juróom-benneelu ku ngi gën a bañ, mu ne ko wasaadis mu'minun naasi'un, ku gëm yàlla te laay biir jullit ñi, nga xam ne ñëpp la yéene jàmm, bu sañoon ñëpp am jàmm, di wax ku ci ne fi nga war a teg sa tànk pour réussir ci àdduna ak ci àllaaxira. cheytaan yi nee na kooku laa gën a bañ, mooy juróom-benneel bi mu'minun naasi'un. te boroom xam-xam yi dañuy wax naan wa nasu ala ma yubaahu wa yuhab. waaw laay biir nit ki moo gën a kawe mboolem lu ñuy jaay wala lu ñuy maye. yonent yàlla Nuux alayhi salaam waxoon na ay nitam suuratu Araf: uballixukum risalata rabbi wa ansau lakum wa alamu min allahi ma la taalamuun. maa ngi leen di jottali sama risala, sama yóbbante borom, waaye nag maa ngi leen di laaye biir. wa ansaxu lakum, mun leen wa alamu min allahi ma la taalamuun, xam naa ci yàlla li nga xam ne xamu leen ko. kon laaye biir nit ki yaa ba juréy la. waaw iblis ne ne kii laaye biir nit ñi nag moom laa gën a bañ. yonent yàlla Huud tam wax na ko ay nitam: ubalixukum risalati rabbi wa ana lakum naasihun amin. maa ngi leen di jotli sama yóbbante borom, waaye wa ana lakum naasihun amin. waaw ku leen di laaye biir laa, ku wóor la ki nga xam ne da leen di laaye biir. iblis ne na ki ma gën a bañ mooy mu'minun naasihun, ku gëm yàlla ba pare di laaye biir jullite yàlla yi. kon nag yàlla yàlla musal ci moom. koor gi ñu nekk yàlla bu ñu xiif ci neen, yàlla bu ñu mar ci neen. yàlla na yàlla nangul ñu suñ mboolem ibaadaat yu ñu ci def. suñuy jaamu yàlla yàlla na tuuti lool ci suñ bët, rëy lool fa borom bi tabaraka wa taala. yàlla nañ ko jëfee niñ tol, borom bi tabaraka wa taala nangoo ko nim tol moom ci kattanam ak mbaaxam. yàlla nañ mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax innamal amalu bi xawaatimiha, mbir yëpp mi ngi nekk ci mottali ba. yàlla na yàlla may ñu kàttal ñu mottali te ñu yàgg ko fekk bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. hada billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.